Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu Ismaila Diouf Nouroullahi sëñ sax ndigal seen suñu borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér. lii boo leen ko gisee moo di jumaay Njàmbur Siin bi nga xamante ne nii moom la sëñ sax ndigal seen ànd ak ay taalibeem ci ndigalu sëñ Ismaila Diouf Nouroullahi liggéey ko fii ci Njàmbur Siin te ñu war ko inauguré ci àjjuma bii di suba bu dellusee di le 28 mai sëñ Cheikh Ndigal Sène di ci invité mboolem jullit yëpp ak mboolem soppe yëpp ak mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem kilifa aada yëpp ak mboolem diine yëpp chrétien jullit ak ñëpp rek sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ngi leen ci invité ñi sàkku ci yéen ngeen ñaanal nañu suñu jàmbaar jooju di sëñ Cheikh Ndigal Sène suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak wasilaam bu baax ba di Serigne Ismaila Diouf Nouroullahi suñu borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér gon lii képp koo xamante ne nii jullit nga waaye képp koo xam ne soppe nga képp koo xam ne bëgg nga lislaam képp koo xam ne bëgg nga yàlla boo gisee liggéey bu sell bii nga xamante ne kii di Serigne Cheikh Ndigal Sène di gaynde Njàmbur Siin liggéey bu sell bi mu liggéey ca Kamadu ñëw liggéey saat ko fii ci Njàmbur Siin su ko defee ñëw leen di sant di leen gërëm di ñaan Serigne Cheikh Ndigal Sène yàlla ko fi yàlla yàggal lool moom ak sëriñam bu tedd bu baax ba Serigne Ismaila Diouf Nouroullahi mbooleem taal yi aju ci ñoom ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.